المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di doole sant bu baax ni ñu ko baaxoo defee ci liggéey bi ngeen ànd ak ñoom. ñuy rafetlu defin wi te lépp yàlla rekk sabab ko. ñu ñaan suñ boroom boole ñu fay ngeen ji fay te boole ñu ko mbooleem jullit. ñoo ngi woon ci waxtaane Cheikhuna al Xadim digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, digganteem ak boroomam, digganteem ak alquran ak sunna. muy loo xam ne ba weer wi teroo ba léegi ñu ngi ci. gis nañ ne nag xalaat la boo xam ne ñu bari rafetlu nañ ko, ndax ñu bari xame nañ ci lu leen umpoon, gindiku nañ ci, te loolu rekk lañ ci jublu woon. doonte kenn dong xame na ci sëñ bi, walla mu xame ci lu mu tuuti tuuti lu ko umpoon ci sëriñ bi, loolu rekk jar na waxtaan at mi yépp. waaye ñu ngi joti message yu bàyyi ko fu ne ci rafetlu gi ak bëgg ku ko wéyal, waaye xam naa loolu moom du mën a nekk, wéyal gi moom du mën a nekk. waaye lépp luñ ci mën danañ ko def, ndax lii ñuy def nii am na ñu ci jiitu, ñu ko dàq fopp, gën ñoo xam sëriñ bi fopp, gën ñoo xam sallallahu alayhi wa sallam fopp, daa ko def na mu gën a rafete. ñun nag dañ ciy bay sunu waar rekk, waaye ñoom nañ ko daa defe sax moo gën niñ koy defee. te ñépp xam nañ leen, ñu bokk ci yoon wi, ñu di leen sant ca loola bu baax a baax, tey rafetlu seenu doxin. kon dañuy wéyal tombu démb bi ñu nekkoon, muy ci ngëneel yi sunu borom subhanahu wa taala defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën gim ko gënal ci li mu bind lépp, gën gi mu gën mbindeef yépp. ñu ci doon indi nag ay firnde di ko jukkee ci waxi Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu. sëriñ bi nee na xaaza al ataaya wal mazaaya kullaha salla alayhi maa salaami naafiu. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem may yi ak mbooleem gëneel yi làq na ko, suñ boroom defal nag ko. mu ne lil Mustafa maa lam yakun wala yakun li gayrihi mimman lahu kun fa yakun. suñ boroom mi nga xam ne lu mu ne nekkal mu daldi nekk, nee na moo defal Mustafa loo xam ne moom dong la ko defal te dootu ko defal keneen. Cheikhuna Xadim nee na xaaza nabiyullahi maa laa yaclamu illa alladi lawxu lahu wa qalamu. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom defal na ko loo xam ne kenn xamu ko ku dul yàlla mi nga xam ne moo moom lawxul maxfuuz, moo moom xalima ga cay bind. kon moo moom ab dogalam, mooy dogal lu ko neex. moo defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu defalut kenn. te nee na li mu ko defal ku dul yàlla xamu ko. qiila lahu dunya wa uxra al amalu wa fadluhu min kulli fadlin akmalu. Cheikhuna al Xadim nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom wommatal na ko mébét yépp teg ko ci loxoom àddina ak àllaaxira. lépp loo xam ne bëgg na ko àddina ak àllaaxira rek suñ boroom teg na ko ci loxoom. te
suñ borom def na tamit ngëneel yim defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat mbooleem ngëneel lu mu mas a defal mindeef man bi nabi raamal muraada wajada bi fadli man bihi siwaahu awjada suñ borom subhanahu wa taala cheikhuna xadim nee na defal na nee na lépp loo bëgg te di ko sàkku di ko jaare ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko am ki nga xam ne nag moo ko defal ngëneel loolu yi te moom dong la ko defal moo lay amalal loolu muy suñ borom subhanahu wa taala ci darajey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngëneelal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne qalbu nabi nawwarahu almukammilu wa daatahu axsanaha almujammilu Cheikhuna Xadim nee na xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom subhanahu wa taala moo ko leeral moom mi nga xam ne lu mat lu ne moo ko matal nee na jëmmam ja suñ boroom subhanahu wa taala moo ko rafetal moo ko taaral moom mi nga xam ne lu taaru lu ne moo ko taaral wajhu nabi anwaru min badrin wa min kulli muniirin wa huwa bil matxi qamin Cheikhuna Xadim nee na kanamuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a leer weeru fukki fan ak ñaar nee na lépp lu leer tamit lépp luy leer ci àdduna wala képp ku yàlla defal leer tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a leer kanamam gi moo gën a leer lépp liy firndeel loolu mooy lépp lu leer rek ci moom lañ tànk ak leer jox la ko kon dañ la caa compal rek te Cheikhuna Xadim nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yeyoo tagg mu ne bil matxi qamin nee na moo yeyoo tagg mu ne inna rasula la nuurun yustanaaru bihi dunya wa oxra fa man aadahu ardaahu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leer la leer goo xam ne ci la ñuy sàkkoo niitu ci la ñuy sàkkoo leerlu ci la ñuy sàkkoo gindikoo ci la ñuy sàkkoo xam àddina ak alaaxira nag Cheikhuna Xadim nee na nag képp ku noonoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dan la alak mu ne laysa yashukku ahadun fi kawni nabiyina ahmada nuur al kawni nee na kenn sikkatud ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeruk lépp lu am mooy leeruk àddina mooy leeruk alaaxira min nuuri ahmada ilahuna xalaq kulla muniirin fi lbaraya fan xalaq Cheikhuna Xadim nee na ci leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla binde lépp lu leer ci mbindeef yi képp ku amul leer tamit sa leer googe ci leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tibbee ahmaduna almuxtaaru sallallahu alayhi gaaba an siwa mawlaahu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ump na ko dul suñu borom subhanahu wa taala kenn xamuti mbiram dëgg-dëgg mu ne muhammadun jammalahu l ilahu bi bahji laa ilaha illa allah nee na sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab taaram suñ borom mi ngi ko jëlale ci laa ilaha illa allah ci taarub laa ilaha illa allah nabiyuna qaada ilayhi llahu jamaala laa ilaha illa allah mooy loolu daa alxalqa lilmannaani liinan wa rahmatan alayhi salaama man mazaayaahu yamdaxu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day woo mbindeef yi ni mu leen di wooyee nag ak nam leen di bëgg a tege ci siraatal mustaqim nam koy defee ci nooyal ak yërmande la koy defee lu yenu maanaa la ndax moom ci boppam mooy yërmande wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamin walaw kunta faddan galiida al qalbi lan faddu min xawlik kon nooyal la mën a def
yërëme la mën a def ndax moom ci boppam mooy yërmande suñ borom nag subhanahu wa taala tagg na ay mayam loolu la Cheikhuna Xadim wax alayhi salaama man mazaayahu yamdaxu wa innaka la ala xuluqin azim muhammadun alhaadi hada qalba kulli man bihi raama taysir alladi qad taassara nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii gindee mooy jubale nee na nag képp koo xam ne am ngay jafe-jafe wala nekk nga situation yu metti wala sa xol lëndëm na nga nekk ci jafe-jafe boo sàkkoo gindi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom dana gindi sa xol nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gindi xol képp koo xam ne sàkku nga ci moom yombalug lu jafe ahmaduna al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ahli wa mawalaahu ajallu man rabba al murida tarbiya wa xayru man raqa al murida tarqiya nee na ahmad moom mii di al muxtaar sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne ab yarkat nga di yar ku bëgg yàlla te bëgg àgg ci yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a màgg képp koo xam ne kuy wommate nga di yóbboo ci yàlla di yóbbu ki nga xam ne daa bëgg yàlla te bëgg àgg ci yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën wa xayru man raqal murida tarqiya Cheikhuna Xadim nee na daawaa quluubal muttaqiina al baaqi bi xayri ahli al ardi wa ittibaaqi nee na xol yi ñi ragal yàlla sun borom subhanahu wa taala moo koy saafara mooy saafara ñëpp tawat ju ca nekk ci darajey ki nga xam ne moo gën ci suuf gën ci asamaan muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci darajaam dëgg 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 ña ngi koy xam ëllëg yawmal qiyaam Cheikhuna Xadim nee na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ummati wa gayruhu yaqul nafsi rasuluna la daa xayril uqul nee na bu ëllëgee yowmal qiyaam ba ñëpp jaaxle ñu taxaw diir bu yàgg boo xam ne kenn du ñeme ñépp sa gémmiñ kenn du ñeme wax ñëpp jaaxle kenn xamut fooy mujj kenn ku ne sa bopp ngay tal mennum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy talu xeetam kenn ku ne da nga naan sama bopp waaye nag moom ci boppam mooy talu xeetam day lijjanti mbiri xeetam yaqulu ummati wa gayruhu ku dul moom nag yaqulu nafsi la daa xayril uqul ba nga fa nga xam ne nag xel yépp gëlëm nañ kenn xamatul looy def ndax kenn daa xamut fuy mujj moo tax darajatul muxtaari faaqati siyar gaabat an il albaabi faaqati al ibar Cheikhuna Xadim nee na daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na kawe goo xam ne umpale nañ ko umpale goo xam ne amul benn téere siira bu ko mën a andi nee na daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na kawe goo xam ne umpale nañ ko umpale goo xam ne menn xel mënu koo xalam nee na daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na kawe goo xam ne umpale nañ ko umpale goo xam ne wenn làmmiñ mënu koo tudd moo tax mu ne faaqati siyar gaabat an il albaabi faaqati al ibar muhammadun faaqa al bariyata maa li annahu fadla al jamii jamaa nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci kaw mbindeef yépp mboolem mbindeef yi ndax kat ñoom ñëpp képp ku ci am ngëneel seen ngëneel loolu lépp moom da koo dajale boole ko moo tax mu waxaat fii xaaza alladi xaazu wa ma anhum yaghib fi abadin min fadli man lahu lmaghib ndax moom ci boppam yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa am la ñooña am luñ amul nag xaaza alladi xaazu wa ma anhum yaghib dafa am la ñu am ba noppi am loo xam ne ñoom amuñu ko ci ay ngëneel man lam yazunni almuntaqa fawqa alwara fa huwa gumrun qalbuhu ma nuwira nee na képp koo xam ne jortoo ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci kaw mbindeef yépp féete leen kaw nee na ab dof nga te sab xol bu lëndëm la waaye képp koo xam ne am na ak leer lu mu tuuti tuuti ci xolam
dana xam ne Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. muhammadun sababu kulli waladin wa kulli walidin wa kulli baladin. loolu mooy lépp lu am rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa sababu am, moo tax ñu bind la. ku fi nekk rek dañ laa jur, te am na tamit ku la jur, te am na tamit foo nekk. ki la jur yow mi ñu jur ak fi nga nekk muy suuf si lépp sabab ba mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. darajatul muxtaari zeynu saalihin alayhi taslima ilahi kulla xin. nee na daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taarub gaa yu baax yi. gaa yu baax yi ca daraja jooje lañ leen tibbale, ca la ñuy takkaayoo pour seenub taar. ala bi fadlihi ilahu alaalamin fi lxaali walmaali ahmad al amin. nee na suñ borom subhanahu wa taala ci ngëneelam moo yëkkati Moustapha sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci kaw ñëpp. kon foofu la ñuy yem ak yéen ci tomb bi. waaw di wax rek ne Cheikhuna moom foofu la nekkoon, bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp leen tënku ci alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, bëggu jullit yépp yéene leen jàmm. kon nag ni may wax rek nañ ko àtte ci waxam, àtte ko ci jëfam, àtte ko ci mbindam. ku ko bëgg a xam xoolal ci li mu wax, wala nga xool li mu jëf, wala nga xool li mu bind. waaye bum ñu xool ñu nag sunu matadi di ci àttee sëriñ bi. muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaaqutun bayna alxajari. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.